بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده وكفى والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci daj bi daay saxal sunna di ñaan borom bi tabaaraka taala mu boole ñu defal tawfiq boole ñu jàmmal ñun ñëpp te wërsëgal nu alal ju bare bare te lew te wërsëgal nu xam-xamu sharia te wërsëgal nu ñu topp ko te may ñu gudd fan ak wér te musal nu ci ay bàkkaar wala boog jéggal nu suñuy bàkkaar ci yërmandeem ak kàttanam te dugal nu àjjana firdawsi ci yërmandeem sàmm nu sàmm sunu njaboot gannaaw loolu ñu ngi nuyu Dajji Bidaaya yëpp sëñ Cheikh Fall ñu ngi lay ziar bu baax dafa mel ni audio bi yaa fi dugal identifié ma ko ci mbokk mi nga xam ne mi ngi doon jéem a layal lenn ci mbir yi nga xam ne ay sos la ci diine ji di diine l'islam nga xam ne boo dégloo audio bi da nga gis ne waaje am xelam lay tàggat di ko forcer muy xalaat muy xelli ca la xel may xalaat jàpp ni mën na cee indi aw lay li nga koy njëkk a wax mooy lislaam du diine yi xel moo xam ne xel ma dañ koy boyal mu bañ a tënku ci li lislaam àtte lislaam am xel contrôlé wu ko déedéet lislaam alali yàlla la sun borom tabaraka wa taala moo wàcce diine ji ci ndigalam sant nu ñu topp diine ji maanaam jaaduwul nit ki di boyal am xelam rek jàpp ni gannaaw xalaatkat la war naa mën a jël lu mën a doon ci xelam mu rafet mooma rek méngale ko diine ji mu jàll déedéet diine ji moom da ngay déglu ay ndigal di bàyyi ay tere awalan liñ koy njëkk a wax mooy li muy jéem a layale solaatoom googu di solaatul faatihi loolu munu cee layal solaatul faatihi ñun amuñu problème ci siixa bi maanaam jëmmi solaatu bi nii rek amuñu ci problème waaye li tax ma dugalal ko xadis bi mooy boo koy jox audio bi nga jot li waale ko xadis boobu mooy dañ koy bàyyiloo xel ni ko ki doon jàngale diine ji muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom rek moo am droit wax ci diine ji ni lii ak lii ñoo méngoo maanaam nattale mel num yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek moo ko sañ ndax wa maa yantiqu anil hawa maanaam du wax ci bànneexi bakkanam yàllaa koy yónni yàllaa koy waxloo su jaree wax mu wax su jaree noppi mu noppi su ko yàlla waxloo dara ba yàgg mu ni ko dindi ko mu dindi ko su ko yàlla waxloo dara ba yàgg mu ni ko loola na yam foofa mu yam foofa su ko yàlla ne yokku ca dara mu yokku ca dara loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la ko yàlla waxloo masalan ku ne xam na laylatul qadr ci njëlbeen yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamoon na exact gan guddi la xamoon na ko mais nag dañoo dem ba quelque temps suñ borom tabaaraka wa taala fàtteloo ko ci xikmaam ngir may xeet wi ñu mën a def ay juhut maanaam farlu bu baax a baax ngir mën a wër guddi googu ci fukki fan yi nga xam ni mooy fukki fan yu mujj yi ci biir weeru koor kon gis nga ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamoon na guddi gi waaye yàlla da ko fàtteloo loola dit di kiimaanu yàlla goo xam ne feeñ na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ko defee loolu misaal la rek mel ni misaal la ci li ma bëgg a wax kon moom borom bi tabaaraka wa taala moo ko naan defal mu def moo ko naan bàyyil mu bàyyi moo ko naan waxal mu wax moo ko naan noppil mu noppi borom boobu doon ko wax loo nag moom moo dem ba ne ko li ma la doon wax loo mat na al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan diina ji mat na sëkk matal naa ko mottali naa ko gërëm naa ko nii mu mel noonu la gërëmal naa leen seen diine ci nii mu mel wa raditu lakum al islaama diinan nii lislaam ji mel nii noonu laa ko gërëmee jaratul yokk jaratul wàññi da koo tëj borom bi daf koo tëj kenn amul maqaamay yokku ci mbaa nga am maqaamay wàññi ci côté bu mu mën a doon nag kon su fekkente ni dafa am waaju ñëw daa di tuumaal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni moo ko jox ak salaatu ga mu daa di koy méngale ndax kii dafa dàq afdal gi maanaam ngëneel gi da koo dàq waaye ba tey boo ko ci fekk see du tax moom la muy jéem a saxal mu sax ndax bu fekkee dafa bëgg a jël salaatu gi daan ni taadilu loolu ba tey du tax la mu bëgg a saxal sax ndax bu fekkee dafa bëgg a méngale salaatu gi ak juróom-benni junniy kaamili alxuraan ba tey loolu aw sos rek lay mën a doon waaye du tax mu wér ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy dund fi la bàyyi ak salaatu ala nabi fi la ko yonent bi bàyyi
allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidun majid fi la ko yonente bi alayhi salatu wasalaam bàyyi ak yeneen i riwaayaat yoo xam ne wax na ko ci làmmiñu boppam mu nekk ci sihaax yi waaye taxul mu ne salaatu gii ma leen jox mook alquranul karim tolloo nañ ab dayo ci kaw boo ko jàngee lu toll ci juróom-benni junni ci ay kaamil maanaam nga jàng benn salaatu ala nabi am juróom-benni junniy kaamil loola saxul ci sunna kon su fekkee moom dafa bëgg a ñëw taawil nattale gi nga xam ne moom lañ nattale salaatu gi ak juróom-benni junniy kaamil alquran mu daal di bëgg a rafetal am xelam ngir jubbanti wax ji ba bëgg koo méngale ci kaw ni ki ko jàng bu jàngee ki julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamul maanaam bu yàlla jullee ci moom xamul na julli ga yàlla julli ci moom nu mu toll ba tax mu bëgg koo taawil ci côté boobu loola dañ koy wax ni ko xelum boppam ci la ko teg waaye tegu ko ci xam-xam lu tax mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu wax ni képp ku julli ci man saa borom yàlla dana julli ci yow loolu moom leer na waaye lu tax nag waxuñu ni julli gi saa borom yàlla di julli ci yéen mën naa wecc ci juróom-benni junniy kaamil waxuñu ko kon duñ ca dugg maanaam julli gi yàlla di julli ci ñun loolu suñu xéewal la ñun waaye kayfiya ba ak dimension julli ga ak nam toll ci ay darajaat loola ñun xamuñu ko yàlla rek moo ko xam kon duñ dugg ci dimension boobu loolu dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax kon bëgg a ñëw saxal loo xam ne ak neen la bu mu tax nga bëgg a ñëw taawil wax ji wala nga jubbanti loo xam ne munta fexe ba jubbanti ko li tax ma dugalal ko xadis bii nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne yàllaa ko yónni mu doon nattale mbir yi xoolal bi muy tollale ñetti qul huwa allahu ahad ak sulusu quran moo ne alquranul karim qul huwa allahu ahad ci alquran la bokk waaye mu ne ku jàng ñetti qul huwa allahu ahad am nga sulusu quran maanaam buñ xaajee kaamil bi ñetti yoon am nga genn wàll gi te pourtant qul huwa allahu ahad alquran la kon lii moom la waayam ji def moom maanaam dafa ñëw jël salaatu gi nattale koog alquran ni ku jàng salaatu gi benn yoon am nga juróom-benni junniy kaamil loola nag daganul ci kenn kuy dund ci xeet wi ku dul ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam loolu na ko bàyyi xel bu baax mennum yonante bi rek alayhi salaatu wasalaam moo am droit taxaw ni ku jàng nangam jooja da nga ca am yoolu lu tol ni nangam ak nangam masalan li yonante bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ku julli fajar ba pare nga daal di toog fa nga doon jullee di tudd yàlla di ko bàkk di ko kañ di toroxlu ci moom di tudd aw turam ba jant bi génn nga daal di jug julli ñaari rakka mel nga ni ku daw maanaam mel nga ni ku am umra xoolal umra ni mu toll yonent bi alayhi salaatu wasalaam méngale ku julli fajar ba pare diggante boobu fajar gi xar jógoo fi nga toog di tudd yàlla ba jant bi génn ba nga séen ko nga julli ñaari rakka mu ne mel nga ni ku am umra ku am yoolub umra kon méngale na diggante fajar ak fi jant bi génne nga toog fi di tudd yàlla mu méngale koog yoolub umra ku ne xam na ni julli fajar nga toog di tudd yàlla ba jant bi génn ku ne xam na ni loolu moo gën a yomb fuuf nga jóge fii dugg ci avion yi dem umra ci kon loolu rek boo ko xalaatee da nga xam ni diine ji tënkuwul ci am xel waaye nag ci ay texte la tënku kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek moo sañ a nattale moo sañ a tolloole amul keneen ku ko sañ moom nag waayam ji bi mu ñëwee dafa jël salaatul fatih tolloole ko alquran ci ab lim buñ dàqee ngëneel gi dëgg nañ ko bàyyee ngëneel gi waaye tollale gi daganut maanaam ni salaatul fatih ku ko jàng benn yoon am nga juróom benn junniy kaamili alquran loola du lu wér ci diine ji loola moom amul kenn ku ko mën a wéral su fekkee gëm nga ko nag mën nga koo gëm ci sa pas-pasi bopp yow ci sa bagage si bopp waaye nag du tax mu wér mukk ci diine ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ñu jàngal lan mooy salaatu ala nabi ci ay riwaaya yu wér waaye bokkul ca lam ñu jàngal mooy salaatu ala nabi ku ko wax benn yoon am nga yoolub juróom benn junniy kaamil te wax nañu ni ku julli ci moom yàlla julli ci yow teeñoo doy loolu rek kon mbir moo xam ne saxul
ci sunna di ay biddaa képp kenn mënu koo saxal ci sunna ak lu sam xel rafet rafet. kon mbirum tollale googu mu bëgg a tollale na ko teg rek ci ni dafa am waaju ñëw wax ci ay xalaati boppam waaye loolu mu wax munta fexe ba mu sax ci sunna ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngalewu ko donte nag wax ji askan nañ ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax ñaare ñi fiy ñëw di fi sos ay tarixa yépp dañuy wax ni seen tarixa yi yonente bee leen ko jox waaye dara wéru ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam yàlla tabaraka wa taala daf koo wax ni ko yaa ayyuha rasulu bàyyi leen xel bu baax balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam tafaal fa ma ballagta risalatah loolu la ko yàlla wax yow yonent bi jottali li ma wàcce ci yow soo ko deful xamal ni jottali woo li ma wàcce ci yow te yonent bi alayhi salaatu wasalaam jottali na li yàlla wàcce ci moom kon suñ toogee ba yàgg ay nit ñëw sos ay tariqa sos ay yoon daan ni ñoom yonent bee leen feeñu jox leen tariqa yooyu lañ leen di wax mooy seen wax ji luñ leen di delloo la yéen a ko ci tudd moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye wax ji concerné wu ko parce que defu ko ndax yonent du war yàlla te yàllaa ko seedeel ni ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan kon diine ji mat na yàllaa ko seedeel boppam ci alquran an ca suratul maayida ku fa dem fekk ko fa kon boo bëggee ñëw jël ak salaatu daan ne salaatu gi ku ko jàng benn yoon da nga am juróom benn junniy kaamil ba pare sëf ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam te dara wéru ci loola lan lay wax mooy ay bidaa la amul lenn lu ci wér kon nattale ci diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek moo ko sañ loolu tax ma indil ko xadis bii pour mu xool ko bu baax a baax a baax li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ku jàng ci yéen alquran maanaam ku jàng ci yéen guddi gu jot mu bëgg a jàng sulusu quran ku bëgg a jàng sulusu quran guddi gu jot ci yéen na jàng qul huwa allahu ahad su ko jàngee qul huwa allahu ahad googu day tolloog ñetti sulusu quran maanaam day tolloog sulusu quran laa bëgg a wax maanaam nit ki bu jàngee qul huwa allahu ahad ci guddi gi jàng gi mu ko jàng day tolloog sulusu quran léegi nag bu keneen ñëwee daan ni moom jox nañ ko solaatoom googu boo ko jàngee day tolloog sulusu maanaam day tolloog juróom benn junniy kaamil kooku dafa laaj ay firnde yu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waa ji tamit wax na ci biir waxam daan ni moom sëriñam bi maanaam wax na ci téeréem boobu di jawaahir ni alquran moo gën a màgg ci lépp loo gis ndax yàlla mi ko wax du moroomu lu mën a doon alquran it du moroomu lu mën a doon loolu ak dëgg la waaye nit ki wax loolu maanaam nit ki ni alquran amul moroom alquran moo gën a màgg lépp loo gis ba pare nag daal di ñëw wax ni yor na salaatu goo xam ne ku ko jàng salaatu go day wecc juróom benn junniy kaamil loolu tanaqud la moom mi ngi def ay tanaqudaat ci biir waxam te comprendre li muy wax parce que ci xel rek la ko teg tewu ko ci xam-xam ki nga ne ki wax ne alquran moo gën a màgg lépp lu mu doon moom loolu la wax nee na sëriñam wax na loolu même sëriñ boobu noonu moo wëlbatiku waxaat ni mi ngi ak salaatu goo xam ne ku ko jàng am nga juróom benn junniy kaamili alquran loolu ba tey tanaqud la parce que tollale na salaatu gi ak alquran ji foofu même bu ko tollalewul mi ngi koy gam-gamle te alquran dara merul ni moom kon nañ delloo si mbir yi te teg ko ci xam-xam rek yam ci liñ ñu yamloo muy topp sunna te yam ca képp ndax bidaa moom ak réer la wa charrul umuuri muhdathatuha li gën a bon ci mbir yi mooy lu ñu sos doonte nit ñi dañ koo rafetlu la Abdullah ibn Umar waxoon rek radiyallahu anhu lépp loo gis ñu sos ko ci diine ji bidaa la doonte nit ñi dañoo rafetlu loola kon nañ delloo si xel yi te bañ a bàyyi te bàyyi parparloo gi te moytandiku bu baax a baax nag topp ay bidaa ndax bidaa moom képp ku ci nuur wal iyaadu billah ba faatu ca da ngay mujj rëccu te rëccu day fekk jëf wees wallahu taala aalam